dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi di leen jaajëfal bu baax a baax woy leen di abonné bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal ngeen man si jot si sàcc ñi sàcce xaalisu Sénégal daf ko si turu ñeneen ñooñu bu ñu leen yoolee état dina leen aar ba noppi neexal leen nekk kàddu yi nga xam ne kii di président Diomaye daal dina koy wax ginnaaw bi nga xam ne nag doon na def li nga xam ne mooy discours de nation avant tey jii nga xam ne nag la 4 avril ñu war a amal li nga xam ne nag moo di fête de l'indépendance moom mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati yile kàddu ba mu àddoo nag ba daanu ba léegi tax na sénégalais yi nag ñëpp jël mbir mi nag daf ko seenu mbir xamle que ne nag comme président moo wax lu ni mel moom ku ne dina def kémte lay kàttanam ba képp koo xam ne daal jël nga xaalisu askan wi nga daal di koy génne si ay kàddoom moom mi di président Bassirou Diomaye Faye bokk na si sax ndawi Sénégal yi daal muy wax que ne nag dégg na seeni jàmmat incha allah moom nag dina fexe taxawu ba ñoom ñëpp daal di am liggéey moom président Bassirou Diomaye Faye lu ni mel wax na ko ginnaaw tamit bu Sénégal doxee lu ëpp juróom benn fukki at faaw ñu taxaw nag xool fan lan war a jëm ëllëg moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu ni mel tamit daal na koy yëkkati si discours bi nga xam ne nag doon na ko amal boobee discours nag am na ñu bare bari ñu si commencé génn di si def ni nga xam ne nag moo di seeni réaction di xam ne que ne moom mi di président Bassirou Diomaye Faye am na domaine yu bëri yoo xam ne daal si Sénégal laalu ko lu si mel ni santé ak yu ni mel waaye tamit bu ñu fàtte ne discours bi nekkul discours boo xam ne lépp mën nañ ko see wax moom président Bassirou Diomaye Faye yenn yi da koy junj rek li nga xam ne war na kaa wan wax mu daal di koy wax boo xoolee daal lu si mel ni santé ak yeneen yu ni mel loolu daal ku ko bëgg a xam mën nañ ne mën nga dem nga daal di lire projet bi nga xam ne nag ñoom ñi daal nañ koy teg boobaa loolu lépp mën nga ko see gis. leneen li nga xam ne am na Khalifa Ababacar Sall moom nag ngeen xam ne que ne nag ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye biñ koy jébbal lengay doon ko ndokkel moom mi nag teewul woon foofee li ko waral nag moom nee na moom maanaam daal kii di Khalifa Ababacar Sall nee na dafa yéex a jot li nga xam ne nag moo di carte invitation loolu daal moo tax ba mënu woon a teew si bis boobee nga xam ne nag amoon na